moo tax Seydi Hadji Malick di wax wane ne nag yaakaar bi benn la yaakaarukaay bi benn la ki ñuy yaakaar kenn la muy yàlla waaye nag yonent yeeg awliya u yeeg même diine li muy rëy rëy tariixa li muy rëy rëy ay moyens lañu rek yoo xam ni da nga ciy jaare waaye direction ba fa ñu jublu mooy yàlla moo tax Seydi Hadji Malick ni fa yaa rabbi yow sama boroom amma kuntu ndem nekk naa artaji may yaakaar xayraka ku dul yow kon fa ma baalu naa naka la sama pexe waxiilat yi ak naka la sama mbir ëllëg waxiilat yi ak naka la sama pexe yowmal jasaa yi ca bisu pay ba ëllëg bu ma nekkee fii di yaakaar kenn ku dul yow wala may tàll loxo kenn ku dul yow jàpp ni kenn am na ku dul yow nee na bu ëllëgee kon naka sama pexe loolu nag lu ma tax seetantal la sa pexe ëllëg mooy lan directu rek sa perte ndax yonent la ndaw la wali yi ay gaay yàlla lañu ay jëwriñ lañu waaye nag kenn ki mooy yàlla rek waaw nee na ala yëgal ma yëgal lañu dégg nga xaaba nee na sooy na ak perte na ak réer na amaal yi sama ay mébét li xayrika yooyu jëm na ci keneen ku du yow rabbana yow sama borom ba ma yaakaare kenn wala ma am mébét yu mooy mébét yu jóge ci kenn nee na booba perte na kaman xalaqat naka la tëjoo tariqat yi sama yoonu illa ilayka ndara jëm ci yow bu may itam jëlee benn yoon boo xam ni mu ngi jëm ci kenn pour kooka mënal ma dara wala am ca moom dara ku dul yow nee na kon itam mel na ni sama yoon fatt na te yoon boo dee dem ba mu yàgg mu tëju dootoo xamati foo jëm boo dee dem ba mu yàgg mu dagg dootoo xamati fu mu jëm kon daal Maodo ne daal sama mbébét yépp ci yow laa ko jëmee ndax bëgguma perte sama yoon it sa yoon laay tegu ndax bëgguma riir waaw nee na wa maa liya dee di ñeel ma rabbi yow sama boroom maadilun ak jengukaay an xaraa ik wali sa dogal bi manuma fexe ba du sab dogal mooy dox lu ma teggi manuma fexe ba du ma dellu ci sa dogal bi kon nag faham nii yàlla nga may ma yow sunu boroom an arda ba may gërëmat bi murril qadiyati ci aji weex ji dogal bi la nga dogal rek mooy am la keneen dogal du am kon li ma lay ñaan moo di loo dogalati rek yàlla naa ca kontaan loolu la Maodo wax waaw sabrul jamil waaw kon nag comme noonu am na ah wamatu rek ak muñ gu rafet nee na wahab yàlla nga ma yow yàlla assabaata saxaku ku dëgër wa azimatan akuk dogu fil amri ci sa mbir sa ndigal mbir mi nga xam ne moom nga tëral nee na yàlla nga ma may ak saxakuk dogu ma nangu loola nee na nga may itam sax ak dogu ala rusdi ci kaw njub ndax moo am solo dégg nga nee na hab yàlla nga may lii ñeel ma yow sama borom shukra cant la sant gu wér min kulli ni'mati ci bépp xéewal boo ma xéewalee yàlla na nga ma dimbali ba ma sant la ca ndax kat cant dafa war te itam ndegam nit ko am fulla rek moo bëgg bu la defalee nga sant ko waxuma laa yàlla kon nag yàlla nga ma dimbali yow yàlla ba foo ma xéewale rek ma sant la ca foo ma nattoo ma muñ foo ma xéewale ma sant la loolu la Maodo wax bu asaluka maa ngi lay ñaan taqwa ragal yàlla ndax inna akramakum inda allahi atqaakum yàlla nee na man kenn teddul ci man ku dul kama ragal def la ma bëgg bàyyi la ma tere kookaa tedd ci man wa xusna abadatin maa ngi lay ñaan itam ba tey rafetug jaamu
jaamu gu rafet goo xam ne gii dina sell nga nangu ko wanay la maraam yi ak amuk samay càkkutéef li ma bëgg ci àddina bi te muy lu yell ak foofu kéew ci ëllëg yooyu yépp yàlla nga ma ko may waaw yaa ilaahi yow sama borom wa buxyati ak sama càkkutéef nee na wa asaluka maa ngi lay ñaan rabbi yow sama borom allah yow ki di yàlla maa ngi lay ñaan min xayri kulli ma nee na ci yiwu lépp li nga xam ni dégg nga ni aalimun aji xam nga bii ci moom bépp yiw boo xam ni bii xam nga ko sa rek yow du yàlla maa ngi la koy ñaan ndax doomu aadama am na fu xam-xamam yemul na yiw tolloog fu mu nekk ak yooyu yëpp doomu aadama xamu ko ak ci lépp lan la yiw nekk nee na kon nag maa ngi lay ñaan lépp lu mu man di doon rek nga dimbali ma baaxee ma ba la ca yiw ma am ko dégg nga xaw si yow sama aji xettali te mooy yow yàlla maa di yow sama wéerukaay nusrati yow sama ndimbal xettali kooku wéeru dimbali ko Maodo nee na du ma ko def mukk ci ku dul yàlla ci moom laay xettaliku ci moom laay wéeru ci moom laay itam sàkko ndimbal waaw moo tax mu ni awsu maa ngi muslu bi ko sa jëmm ju màgg ji yow yàlla lu may muslu ak taxawaa bew waaw amma man taxawa asar alxayaat dunia fa inna aljahima hiya almawa ndax nee na bewkat moom mooy yoon wi jëm aljanna te ku bewit aljanna rek mooy sa dëkkuwaay yoon wi jëm safara kon te ku bewit safara rek mooy sa dëkkuwaay kon maa ngi muslu ci yow bew wa min sharri kulli ma ak ci ayu lépp la nga xam ni alimta xam nga bii ci moom nee na yow yàlla yiw yi nga xam yépp maa ngi lay ñaan yiw yooya ay yi nga xam yépp maa ngi muslu ci yow ci ay yooyu ndax yàlla rek a xam yépp ko tax mu ni wa maa ngi muslu min sharri kulli ma ci ayu lépp la nga xam ne alimta xam nga bii ci ay woowa yaa rabbi yow sama borom jaabi rek kasara ci yow aji jàng ci sama damm-damm jàng damm-damm mooy boo demee ba am pratique ci loxo wala nga am ko ci tànk ñun la yóbbul ci docteur ñu yóbbu ñu tabax ko tabax boobu mooy jàng waaye Maodo waxul jàng damm-damm cër déedéet damm-damm baatin la wax waaw yàqu-yàqu ya nga xam ne mooy gaar nitu yàlla ci baatinam ak manki yooya ba jural ko ci boroomam yeddeel nee na Maodo nee na yooyu damm-damm nag ma ko jàngal lépp loo xam ne lii sellalal ma ko fu njuumte amee rectifier ma di rek waaye waxul damm cër wa astaghfiru maa ngi sàkko jégglu alxafaara jéggalaakoon bi te mooy yàlla ma di ko jégglu min sharri kulli ma tukkee ci ayu lépp la nga xam ni aalimun aji xam ne bii ci moom lépp loo xam ni lii yàlla xam na ko ci jaam te jaam ba xam ko ci ay bàkkaar ak yi rëcc nee na ndax day am def rëcc boo jàppul ne rëcc la bàkkaar boo yëgul fu mu la tàbbee nee na yooyu yëpp yàlla dina ko xam kon yow yàlla yow mi xam loola yooyu yëpp te xamuma loola yàlla nga ma jéggal yooya yaa aliman yow aji xam ji kulla xam at lépp lu nëbbu waaw ndax daf ni wa aqrabu ilayhi min hablil warid sa siddit bi nga xam ni bii moo téye sa xol nee na siddit boobu yàlla moo la ko gën a jege fa innaka ni ki yow yàlla anta yow mii alaalimu yaa aji xam ji alxayba kumpa kullahu waaw dégg nga sa'altuka maa ngi lay ñaan nag am nan ak wóolute yaa nasir yow sama ndimmal wa izzati ak sama dëgërlu nee na yow mi nga xam ni yaay xam kumpa doomu aadama am na fu xam-xamam yem leneen lu mu doon am na fu xam-xamam yenn keneen ku mu doon waaye yàlla rek mooy alimul xaybi wa shahada ndegam li nga xam ni moom nga jàkkaar lool am na ci lu bari lu la réer tuuti nga ci xam wa suma nag la ñu la nëbb kon nag yàlla mi nga xam ne alimul xaybi wa shahada waaw mooy xam li nëbboog li feeñ
nee na yàlla moomu yow maa ngi lay ñaan nga jégal ma lépp loo xam ne li yëguma ko waaw jangal may damm biir yi mu ni ala yëgal li boo yëgul maa ngi lay yëgal déglu ma xasbunaa aji doy lanu allahu yàlla aljalilu yàlla mu di aji màgg jalaalatan ak màggu boppam ndax màggug nit bokkul ak màggug yàlla màggug nit yàllaa ko tànq màgg ga màggug yàlla nag kenn yoonu kenn nag ku ca wa ni'ma nee na baax na alwakiilu ku ñu wakiil ki maanaam ki nga xam ni kii moom lañu wakiil waaye ni loo mënul yenu nga jox ko kala ko mën a yenul loo mënul gàddu nga jox ko kala ko mën a gàddul loo mënul yore sàmm ko nga jox ko kala ko mën a sàmm loolu mooy lu wakiil kooku mooy yàlla dégg nga na wir yàlla na ngay leeral yow yàlla basiira ci sama xol bi sama biir waaw dégg nga nee na a'uuzu maa ngi muslu bi rabbi ci sama màggu borom bi alhaadi ka di aji jubale jubal lépp lu jub waaw nit ak jinne ak malaayika ak leneen yépp yàlla leen di dirigé min jawri maa ngi lay muslu nag min jawri jairin ci ma jànguk aji jàng ndax nit bu demee ba nga xam ni jàng na faaleetul yàlla xamatul yàlla xamatul boppam nee na dara du rëy ci moom lu ko neex def mën naa def lu ne nee na kooku Maodo nee na maa ngi muslu ci moom wa min makri aadin ak pexem aji jalgati ki nga xam ni kii itam na mu tuddati pexe rek la wóolu te pexe moomu jaral na ko lu ne maakirin ku aji fexe ay makrati bu mu ci pexe nee na ñaar ñooñu daal Maodo ne maa ngi ci muslu yàlla aji jeng joo xam ni xamatul yàlla ak aji pexe ju dul noppalu Maodo nee na maa ngi muslu ci ñoom te jar nañoo muslu wa zulmin maa ngi muslu ci tooñ li zallaamin ñeel tooñaakoon ki nga xam ne kii itam waaw tooñam mu ngi ko commencé ci boromam jàll ci mbindeef yi nee na kooku Maodo nee na maa ngi muslu ci moom wa sexrin ak njabar li saaxirin ñeel aji jabar ki nga xam ne kii dara du yitteem lu jàngum njabar ba dem ba xam ca la mu ca xam mas naa Maodo nee na yàlla musal ma ci kooku wa bax yin ak beew li baax yi ñeel aji beew ci beew nga xam ni kii gisatul lu dul boppam foog na ni asamaan yi bu ñu doon daanu tey moom dana ko mën a téye ngir mbewte yéemul dara ragalul dara nee na Maodo nee na kooku kuy musul la nga muslu ci moom yaa ilaahi yow sama borom bi wa uddati ak sama xaroo mu nga xam ne yow laa xaroo maanaam ay sama yaakaar daal kazaniki noonu maa ngi muslu xasaadi ci añaanu way añaan ña xadrun wor li xaadirin ñeel aji wor wa kaydun ak pexe li kullil kaa yi dina ñeel way pexe ñépp dégg nga day dégg nga béxalkat yi ci sama alkande nee na it maa ngi muslu ci ñooñu aji añaan ju la añaane warkat nee na pexekat nee na Maodo nee na kuy muslu na ngay muslu ci ñoom waaw ndax lu ñu la mënal defal la ko kazaaka ni que noonu ilahul alamina yow borom bi ndef yi maa ngi muslu adaawatan ak noono li kulli adu win ñeel bépp noon yëpp tëx yi boo xam ne na sàkku sawlati sama song dëgëre ci jamono Maodo nee na noonu boo xam ne fu mu toll mu ngi préparé pour ni tës ci sa kaw nee na yàlla maa ngi muslu ci yow nga dox sama digganteeg noonu boobu ndax ak congam du tuuti te du rafet wa taanun nee na ak jam li taanin ñeel jamaakoon wa qadxun nee na ak mbañeel li xaadixi ñeel aji bañ wa min xiyalil muxtaali ak tukkee ci pexem aji fexe min ay xiilatin ci bu mu ci fexe nee na ki nga xam ni kii du wax lu baax ci yow du fexe lu baax ci yow du xool lu baax ci yow lu bon rek lay fexe ak lu bon rek lay wax ci yow nee na te ki nga xam ni kii pexeem bu jubee
nga am lu la naqari say mbokk am lu leen naqari say am jàmm am lu leen naqari nee na mu ngi musulu ci pexe kooku chamaatatu chamaatin ndokkeelu borom ndokkeel kat waaw ndokk koo xam ni kii lu la dal rek mu ni ndokk waaw moo tax muy chamaatatu chamaatin ndokku aji ndokkeel wa kashun ak noon ak biir li kaasihin ñeel aji nëbb noone nee na ki nga xam ni kii lu la dal mu ni ndokk lu mu réy mu ni ndokk lu dal sa nit mu ni ndokk nee na ki nga xam ni kii daf laa nëbbal mbañeel goo xam ni da koy nëbb du ko feeñal waaye mu ngi ci pexe ilaahi yow sama borom Maodo ne xinaa yàlla na nga fegunu dégg nga kulla baliyatin ci bépp musiba ci dëhri ci diiri jamono fu nu toll rek yàlla na nga ñu sàmm yàlla na nga ñu yónnee sa loxob càmm ak sa bëtub càmm ci ñii nu tudd asoolu nee na man Maodo de maa ngi song bi ka di aji dimbandikoo ci yow alaada noonu ya noonu bu may dal ci kawam itam nee na yow laay jiital kaza ba tey ne que ne xulanaa una seytaane yi bu arjoo te maa ngi yaakaar man Maodo min wala il ahibati ci méngoog soppe yi iyaaka ci yow nee na bépp boo xam ne bi noon bu mu nee na noon booba bu ma dee song nee na yow laa jiital bépp soppe boo xam ne bii bu ngi ànd ak man te sama jàmm la bëgg biir ji bëgg ko biti nee na yooyu yépp teg naa la sama digganteeg ñoom waaw teg naa la sama digganteeg noon yooy pexe ak seen doole teg naa la sama digganteeg soppe ba nga xam ne bii lu baax rek la bëgg ci man waaw nee na wa min xurabaa'i yaa ilahi wa sayidi ak sama way jigéen yaa ilahi yow sama borom wa sayidi tey sama wéeruwaay la ka ñeel na la alhamdu cant mi maa tukkee ci nga xam ni lay sa tox si du ko mën a takk qudrati sama kattanu takk nee na maa ngi lay sant cant goo xam ne bii sama xel mënu koo jàpp ak li xel di gaaw rek mënu koo jàpp waaw nee na laa taxfazuhu qudrati wala tazunnuhu lisaani cant goo xam ne gii mënuma koo sama xel mënu koo jàpp sama làmmiñ mënu koo tudd waaw waaye yàlla xam na ko nee na wala addahu addun wala addahu te mënu koo dayal itam addun nee na ab lim kenn mënu koo lim nee na waaye da fadlika ci sa mbaax gi alami mbaax gi di aji matale wa min awaari fisqi ak ci sa wërsëg bi ngay wërsëgal doomu aadama yi waaw sidrati yow sama aji suturaal dégg nga nee na sa mbaax gi nga xam ni gii du dagg ci sa jaam yi ak sa wërsëg wi nga xam ni wii moom it du dagg ci sa jaam yi yu yépp maa ngi la ciy sant yow yàlla waaw cant ga nag cantuk làmmiñ ci gën a tuuti waaye ko Maodo sante mooy cantuk def la yàlla bëgg bàyyi la mu bañ waaw mu ni wa alwaani ma ak melo yi nga xam ni aw layta ni méngale nga ma biyaa rabbina sama borom biyaa ci loolu li mina rifdi ci laala moom wërsëgal la wal ikraami ak teral waasi'a rahmati yow aji yaatu ji yërmande ndax moo wax moom yàlla ni wasi'at rahmati kulla shay'in sama yërmande ñépp xaj na ca ilaahi yow sama borom laa rabbun déet benn buur siwaaka budul yow fa yustajaab ba dee fi ko yaakaar déedéet waaw li ñuy yaakaare yàlla nee na amul kenn koo xam ni kii ci kaw suuf la koo xam ni ki yaakaar jooja dinañ lu ko wékk déedéet dañuy jël yaakaar yooyu yëpp ñooñu ak ñañu ko doon wékk ñëpp ñu wëlbatiku wékk yaakaar ja yàlla koo yaakaar yàlla la yaakaar fa innaka ni ki yow faashil hamdi aji siiw di cant nga waaw nit ak jinne ak malaayika ak
ndox ak garab ak rab ak lépp benn bu ne mu ngi lay sant indal xaliqati fas mbindeef yi waaw boo demee ca garab ya am nañ seen façon cant bu ñuy sant yàlla boo demee ca ndox ya am na façon cant bu ñuy sant yàlla boo demee ci leneen noonu asamaan suuf leneen nee na wa anta te mbir moom yow yàlla baasitul yadi yaay aji tàlli ji loxo fi na daa ci may dégg nga ilaahi yow sama borom nee na yaay tab bi nga xam ne bii lu nit tabe dina am bis mu bëgg a joxe te du mën a joxe ndax du am lu mu joxe wala du tala joxe yàlla nag fu mu toll mu ngi am lu mu joxe di tala joxe wa ghayra mubaadin doo ku ñu itam contre maanaam sa loxo doo ko tàllal ni damay jox diw nit jàpp te déedéet koo nar a jox rek mu am yaa ilaahi yow sama borom bi xikmati ci sa xikma antal xakimul alimul xakim waaw yàlla mooy xakim ndax na la jamono ba laaj ak la situation ba laaj ak la kooka laaj yàlla da koy xam yow di nga jox nit te xamuloo jamono bi laaj na ko wala situation bi laaj na ko wala kooka laaj na ko ndax mën nga jox nit mu dem jëfandikoo ca loola lu yàlla bëggul waaw yàlla nag xakim la xam na lépp ku muy jox rek xam na la nee na la munazi'un déet ay xëccoo la ka di ñel la mawlaana yow sunu borom fil amri ci sa ndigal wa sultaani ak ci sa ngóor wal mulki ak ci sa moomeel nee na kenn du xëccoog yow ku xëy rek fa nga bëgg lay jaar kenn ku ne la nga ko sant lay def waaw asamaan ka ca la nga ko sant weera nga ca la nga ko sant janta nga ca la nga ko sant biddiwaa nga ca la nga ko sant suufa nga ca la nga ko sant keneen waaw mu ni waaw nii la ñu ni la du nii doo ko dégg mukk yow yàlla moo tax mu ni wala mu naa si on déet benn aji xëccoo dégg nga lakati lañ ñeel mawlaana yow sama borom fil amri ci sa ndigal wa sultaani ak sa nguur wal mulki ak sa moomeel kon nag fayassir yàlla na nga yombal bi mun yeti ci sama mébét kooku moom la ñu war a yaakaar fi dunya wal axira moo tax Maodo ni ko yàlla nga ma yombalal suma mébét tey ak ëllëg dégg nga nee na ilaahi yow sama borom mawlaana yow sunu aji méngoo fa maa laka dédde ñeel la musharikun aji bokkaale rububiyatan ci maanaa moomeel gi ak yar gi ak yore gi waaw ndax rabb mooy ki nga xam ni kii buur bi nga xam ni bii mooy jàpp jaam di ko yore di ko yokk ba mu màgg ndax xale bu tuuti di bu liir nga di ko yore ba mu màgg bay jàng wax nga di ko yore ba mu mën a wax loolu lépp yàlla la kooku mooy rububiyya nga di ko yore ba mu mën a dox nga di ko yore ba xelam nekk ci xàmmee penkook sowu yéena moo tax mu ni rububiyyatan kenn du ko xëccoog yow kenn bokkul ak yow rububiyyatan ku ni yàlla laa itam du bind du yar du wërsëgal du dundal rabbi yow sama borom xiyaasi yow sama aji xettali wa umdati ak yow sama aji sama wéeruwaay yàllaay xettaliku yàlla mooy xettaliku waay yàlla mooy wéeruwaay waaw moo tax xiyaasal mustaxisina wa yaa malja allaajiina waaw yaa xiyaasal mustaxisina waaw yow sama xettal yaa malja allaajiina yow sama umdat sama wéeruwaay nee na afil xalqi ndax nekk na ci mbindeef yi xayru musaaximun ku duma aji xat-xatloo mawlaay yow sama borom mbindeef yi ñépp kenn ku ne rek ci rang bi ku ne yaa ngi tuñ-tuñi ci yore ñépp kenn la muy yàlla keneen ku mu mën di doon rek yaa ngi ci
biir loo kawe yonent bi sax li muy kawe mu ngi ci biir mbindeef yi di xat-xat loo waaw li annaka ngir niki yow yàlla mawsuuf wahdati mooy yaa di ku ñu melal ci wéetam fil ibdaa ci sos gi nee na kenn yow yàlla rek yaa ko mën a def te mooy créer kenn mënul créer ku dul yàlla waaw da ngay fekk li yàlla créer kay nga dugg ca di test ba am loo ca génne waaye créer kenn mënu ko waaw moo fi indi lii lépp wala yamlikuuna te duñu mën a moom xayral machiati loolu sa coobare min ko ci yow te nee na itam mënuñoo amee dara jële dara ci yow lu dul sa coobare lépp loo xam ni lii def na ko yàlla moo ko seetaanti coobareem seetaanu bàyyi rek xam ni ëllëg dina ko jàpp waaw loolu moo tax waaye lépp lu nit di def xamal ni boo ko defee ba mu sotti coobare yàlla moo ca daw waaw su ca coobareem dawul rek du sotti moo tax mu ne wala yamlikuuna minka xayral mashiati ilaahi yow sama borom bi qutbil aarifina maa ngi xettaliku ak di jottaliku ci barkeb xut sangu gaa yi yàlla yi imaamina kii sunu njiit rajaa yi kii sama yaakaar waxaw siit kay sama xettal dégg nga lil ilaahi jëm ci yàlla wa wasilati tey sama jokkukaay te mooy kan Cheikh na Ahmad Tidiane nee na maa ngi jottaliku ci kooku xitaami nizaamin kii mottali rangu nee na gaa yi yàlla ya ca garaat ba ñu doon wut te garaat booba ñu daan ko wut di ko am ñu koy am te garaat booba mujj ci moom moo ko mujj am moo tax mu ni lil wilaayati ñeel wilaaya jumlatan bi muy mbooloo artaji maa ngi yaakaar bii ci darajaam moom cheikh alxufraan ak njëggal boo ma jéggal ëllëg yow yàlla min kulli zallatin ci bépp rëcc bépp tarxiis nee na artaji maa ngi yaakaar bii ci daraje sang boobu te mooy Cheikh Ahmad Tidiane fatxal maxaaliqi ubbikook yu ñu tëj yi kulliha moo xam yu ñu tëj yi yu zahir la ni kiy wërsëgi àddina ak leneen moo xam yu baatin la ni ki ay cër waaw nee na yooyu ñaar yooyu ubbiku yooyu nee na ci darajaam laa koy yaakaare ci yow yàlla maa ngi jokk ci darajaam di sàkku nga ubbil ma yi ñu tëj yi zahiran wa baatinan bi xayatuna nee na sunu fegukaay tijaan yi mooy Cheikh na Ahmad Tidiane mi kulli siddati ci bépp tartar nee na bu jamono tànkee ba tànk nee na bu nu riiree nag di sàkko làqukaay ci moom la ñuy làqu wa kam ashtaki bari na bu ma tawatee man Maodo ziyaaratan ak ziyaara indal ilaahi ci yàlla zawayaahu zawiyaam ba nee na zawiyaam ba ca Faas nee na bëgg naa faa jonkan ca moom waaye rek yàlla dogalu ko ndax Maodo dund na ba wuy ji boromam dem na Makka waaye demul Faas loolu dogalu yàlla la moo tax mu ni nag laakin al inaana li fi nekk ni ki laab ji bi qabdati mu ngi ci ngëbu ngëb ji laab ji te mooy yàlla te mooy kan mooy yàlla fas yi nga yor biir dong bi foo ko jëmale lay jëm nee na yàlla itam moo yore sama nos bu tuddoon ma dem Faas danaa fa dem waaye comme tudd ko dem ma fa rek nee na unaadi maa ngi ñaan xettal nee na waa yëj di ndax dana jariñ axal jawaa boroom njàqare andi daaw ñaan xettal googu xettali googu nee na axa kay boo xettali koo ci ku mën a xettali dina la xettali te mooy yàlla waaw xalit dëhëru ndax jamono yow tii nii dina ma jox muraad yi sama nammeel gi warax ba ti ak sama xemmam gi te mooy toog ca rawdu cheikh ba mu ni loolu Maodo bëggoon na ko waaw waaye yàlla ci boppam dogalu ko waaye gis ba Maodo gis cheikh mu ëpp solo te mooy gisu baatin toog ba Maodo toog ak cheikh mu ëpp solo te mooy toog ak moom ci roox ak baatin nee na wama ziltu masuma dañ nag arjoha may yaakaar
moo tax Seydi Hadji Malick di wax wane ne nag yaakaar bi benn la yaakaarukaay bi benn la ki ñuy yaakaar